وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد نضب سلام وإحسان وصبر وجيرة وأفعال خير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant suñu ñaari waajur yi di nuyu doomi Gambien fépp fuñ mën a nekk si àddina si di jiital si nuyoo bi am His Excellency président Adama Barrow di ko ñaanal jàmm moom ak ñi mu àndal liggéey bi di nuyu kilifa diine yi di nuyu kilifa aada yi di ñaanal képp koo xam ne waxtu wi caabiong la féetee gannaaw yal na la yàlla teggil nattu boobu ba nga delluwaat ci sa biir njaboot di ñaanal képp koo xamante ne nii sa yaram a ngi sutante nga nekk ci lopitaan yi yal na yàlla may la wér ba nga delluwaat sa biir njaboot di ñaanal waaye dawlu yi di ci jiital suma pa Alhaji Moustapha Mboup di ko ñaanal jàmm fa mu nekk ak ñam fa fekk ak ñi koo fekk di ñaanal suma yaay Ajaratu Ndeye Yacine Ndiaye mi nga xam ne moom moo fi desandi yal na yàlla fenxa fanam may ko wér yàggal ko ci kanami njaboot gi di nuyu suma ustaas yi nga xam ne ñoom laa dee bokkal programme bi di nuyu suma caméraman di leen wax ne rek Al Insan Foundation ñoom ñoo ñëwaat indi leen waxtaani taxaw daara di li ci ànd ak ustaas Moro Kannaji ma dal di ko bàyyi moom itamit mu nuyoo. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalina sayyidina wa habibina muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira da ala tandra subhanahu wa ta'ala da salla kilama sallallahu alayhi wa sallam atama munna sabuni ma annabi moti ana bundum ke bana saibol momo yeno manyinya baro la fajanne alkam lolon sinin no botaje be sohna Amina Kontonna Al Insan Foundation wala ñaton ko alhamdulillah be ala tan la ko tan ke ba felente muruta nam programme ko no bi fana alhamdulillah be ala dana subhanahu wa ta'ala fo programme nya sa kenye nafa fente dunya jamane alkam lolon sinin be banko ñaton ko Kontonna anala dokulal be banko alfal Kontonna dina alfalu anin ada alfalu be misilmol be Kontonna Gambia dimol be dawda bantala banko kan wala jam be na cameraman o fanam Kontonna alhamdulillah be ala dana subhanahu wa ta'ala fa ala sanna be jo baraji ma farola wa sallallahu wa sallim ala nabiyina Muhammad. jërëjëf oustaz baraka Baake ñu ngi laa fay yal na yàlla nangu ñaan yi di leen waxaat rek ne Al Insan Foundation ñoom ñoo ñëwaatee rek indi leen waxtaani ànd taxaw daara di ci àndaa waa Fulbe TV ñi nga xam ne ñoom ñooy jàppalante ñu ci liggéey bi yal na yàlla yokkaleen ba yëg ko tey nag topic bi ñu leen indil di topic bu am solo di topic boo xam ne macha allah topic boo xam ne ki ñoo waxtaanee tey am naa yaakaar ne lépp lu am ci àddina lépp lu yàlla amal ci darajaam la ko amee moom moo tax mu amal ko kookoy kan kookoy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaatimal anbiya imaamal musalin borom bay ak naka barrière or ba ca Medinatul Munawwara li ma naan képp ku ko yeb da nga eggut ci palaasam bi tey nag moom lañ fas yéene waxtaanee ay jaar-jaaram waxtaanee ay muñam ay mititam tey foofu lañ fas yéene dugga incha allah ma dal di bàyyi oustaz mu dal di développe ci wàll boobu noonu oustaz kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alhamdulillah soxna Amina mbe tentu la baake mbe jayi la programme o ñimmen yalandi tableau kantan wala mo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam atama jamaati yo anin fana munemu ala jaarolti walla munemu ala kuwolti men yalon ko atambita ala baluwo kon soxna Amina ñi mu kulati me yalon ka ko mata baake bawo ndol mu kila mantol lete andu manto eñantela annabi mo lonnale kantu ni la annabi mo lon o muyta kunna diyalete bawo kila atamo
molete me alon ko alhamdulillah ala baluwo be mu moliye nafalete ala baluwo be mu moliye karawlete ko ala ya fo ñamen wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ala ka man kilaki ama mantol kanjam fa aketa mantole nemo damalete mantol be nemo lete woto kawala history ka fen sata je bi o mu kulete me alon ko ko mata baake ma folo la menna wala mu kila la wulunya sallallahu alaihi wasallam afama mu abdullah lati abama mu aminat yo muhammad sallallahu alaihi wasallam ale jarbil bale la kan jarbiro me alon ko warta baake bar ala jarbiro ñil la kam muna kamma wala mo asake amantol ye wala da me yalon ko mote bolono la alala wo wala da ñi dio kola muhammad sallallahu alaihi wasallam tumo menna atabe wulula wo wato ma fama tra balore killing wo mo jarbiro dolati me yalon ko ala yo la kam yo abama fanam banda tumo men na be doyaare ngam fensi o fanam jarabiro dolati me alon ko ala alaka abama ma fanam bulo kono o fanam nata bang wato fanam amon ko muta wol be mu kulati me alon ko muhammad sallallahu alaihi wasallam ala jarol la mo men alon ko ko leata baake ka ke mole 40 ni ya jibe ya tala ala timuya wala sembo warta mol bela ala timuyati woto wo fanan kam ne itandi mol la wala ñindi ko ite dingo ila fo ifamala juna o ma itandi ko ala e konne andum ila fo ibamala juna fana ama itandi ko ala e konne ama itandi ko ala e kula le kam me yalon ko avec les batakout ni nga jibe muhammad sallallahu alaihi wasallam atele soksi tamol beti min dunia balwo ko atele moti fana me yalon ko ay men soto min dunia balwo ko no kabri mo folol la fokana bula mo la ngolo moti je men ba soto oto mola alati mu yama mammo to rafel o mo wala data ji mola fo iba mala ila fo ifa mala juna amammo to rafel hadama dimo me nafa membe tora wala mo ifa la jiko me yalo ko eji ko menta ay fa alama la fa yom sa dawo do falo nga bawo bi nimmen ka programme ni ke Oustaz Mustafa Salla ay la njuro do sura mamma be yo mbe sa mbe karoflo be malal barbuto surwala karola man wara je ba tray la Oustaz ga tray tay waaw Oustaz lima bëggona laajte moy lan yan jikko mo nekk ci mom ba tax yàlla taggee ko jikko yi parce que xam nga dañuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko la ko yàlla taggee xam nga li jikko waa léegi oustaz loolu laa bëgg a xam soxna Amina sa laaj bi dafa am solo torop muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa mën a muñ dëgg la waaw muñ na ko torop te dafa am yërmande dëgg la dafa am yermande ci doomu adama yi dëgg la hatta bahayma yi dafa am yermande ci ñoom dëgg la mota yalla subhanahu wa ta'ala dafa wa benn aya ci alquran mon laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim yalla dafa ne laqad ja'akum mo ne dafa ñëw ci yan rasulun yonante ab yonante bu joge ci yalla moy muhammad sallallahu alaihi wasallam azizun alayhi ma anitum yo xamanteni yan sen jafe-jafe la wala sen musiba la mom dafa metti ci lol ci mom lol digal dafa ñëw bukul ken am ben problème c'est digal dafa ñëw ci yeen pour sen yermande nek sen xewal dal waaw mota yonte bi sallallahu alayhi wasallam te dafa mën a joxe tamit dëgg la waaw jikko bu baax lépp jikko bu baax yoo xamante ni
baax na si jikko bu baax la moom dafa yàlla dafa dajale jox ko moom. yëpp jox ko. waaw moo tax mu ne roy leen ci moom. waaw moo tax yàlla mu ne roy leen ci moom. roy leen ci moom. moom kenn la. kenn mënul baax a da nga mel ni. moom yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dikk la. waaw moo tax yàlla. daf ko tàgg si jikko mu ne innaka la ala xulqin azim. dëgg la. waaw moo tax loolu tamit doomu aadama dafay am si dundam lu bari. mën nga am alal. mën nga am rafetaay. mën nga am lu ne. waaye jikko. dëgg la. moo tax yàlla gërëm jikko. jikko moo gën. te yonte bi dafa wax jikko moo gën a gaaw dugal nit si àjjana. jikko bu baax. jikko bu baax moo tax doomu aadama war nañ fexe ñu am. jikko bu baax jikko bu rafet ni ñu roy si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz loolu am na solo oustaz loolu am na solo macha allah non oustaz sa olof yu baax nañ parce que li nga wax nit ñaa ngi ko dégg bu baax a baax tey oustaz Moustapha Sall dafa am ngante mënut a ñëw waaye wax dëgg yàlla macha allah dëgg la oustaz tey nag ñu bëggoon a xam comme lay jaar-jaaram ak sahabaam yi ñi nga xam ne ñoo ko doon jàppale pour diine gi taxaw ak lim xeex ba diine bi taxaw bëggoon ne ñoo xam loolu waaw lim xeex ba diine bi taxaw fi mu jaar ba diine bi taxaw. alhamdulilah soxna si sa laaj bi. am na solo lool. dëgg la. yonte bi jaar-jaaramu moom mu. jàngale si ñun. moom kii la si ñun dars la si ñun. dëgg la jàngat. jàngat la si ñun. dëgg la comme moom bu yàlla yoonee si waa Makka. foofu la commencé daawa bi. dëgg la. premier bi dafa metti lool si moom. waaw ñu ngi koy indi jafe-jafe yu bari. jafe-jafe yu bari waaye dafa muñ. moo xam ne lii yàlla moo ma jox pour ma jotale. incha allah dinaa fexe ma jotale ko. lu metti dinaa ko muñ te yonte bi muñ na. ak saxaaba yoo xamante ni ànd na ak moom. yoo xamante ni si métaay bi. ba yàlla def na alhamdulilahi rabbil alamina dina am oustaz dégg naa ci métti tam tollu woon na foo xam ne dëkk bi sonaloon nañ ko ba nga xam ne dañ mujjee wax ne Màkka dañ ko complot ñu ne bu kenn jaayante ak moom bu kenn jëndate ak moom képp ko bugg a ñëw jënd si moom bu ko jaay xoola boobu métti pour nga mën a taxawal dara loolu yëpp mu muñ ko moom sallallahu alayhi wa sallam dégg naa mu dal di jaaxle foofu dal di daw dem ci mbokkaam yi nga xam ne mbokki yaayam lañ foog naa suma jumut mooy tey foofu tam moo gënoon a métti ñu boole ko ak dof yi ak xaj yi ñu di ko sànni xeer xale yi di ko sànni xeer waaw loolu yëpp dégg mu àndaa mu ñam waa aca mu daal di dem tumaranke tamit si Abasa ndeysaan mooy Ethiopia waaw demoon na Ethiopia waaw dem na moom demul waaye dafay yónni saa bay ndeysaan pour ñu am jàmm foofu noonu dëgg la mu ne ñoom dañoo am njiite yoo xamante ni du tooñ kenn dëgg la du nangu kenn mu tooñ kenn si réewam dëgg la foofu lañ jege dem moo tax nit ku ñuul tamit dafa war a xam boppam comme moom mooy kan xam nga première hijra bi si Afrique la ñu la doore macha allah foofu lañ dem macha te allah loolu dafay war a am lu si ñun dara daal comme ñu xam ne ñun tamit fonk nañ diina te dugg nañ diina ba si premier mois bi dëgg la waaw après bu loolu jaaree la amaat hijra dem Madina loolu yëpp am nga tumaranke yëpp xam nañ tumaranke métti na dëgg la nga bàyyi sa réew nga bàyyi sa mbokk yi bàyyi sa jabar yi wala bàyyi sa doom yi ñu génne la fa bàyyi sa mbokk yi yëpp nga ñu génne la fa nga dem toog yoo xamante ni amoo benn mbokk foofu amoo benn xarit foofu yoo xamante ni seen kii sa bokk ñoom arab la waa Ethiopia ñoom ñu ko ñuul lañ africain lañ loolu yëpp jaar yoon bi la sallallahu alayhi wa sallam te moom mujj na si loolu saxaaba yi tamit mujj nañ si loolu waaw nga ñëwoon si digganteem ak Ababacar Sadiq Aboubacar la mooy kii biñ ko génnee Màkka fi ko yàlla waxoon ne mu éeg fa dem nubatu foofu noonu ba néegi jargoñ bi mu ñëw kofa foofu noonu tamit dëgg la waaw mu jël ko dégg naa ñaari weer diggante foofu ba Madinatul Munawwara dëgg la waaw coono yooyu dëgg la daa fekk
yéeféeri Makka yi ñoom dañoo complot pour ñu rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri naka mooy lu ñu koy wax si soos sax mooy si soos waaye lu ñu koy waxee sax mooy 100 gileen waaw 100 gileen 100 gileen la ñu teg mu ne képp ku jot yonent bi rey ko mu nekk képp ku ko jot rek bu ko rey rek ñu fay la téeméeri gileen bi si téeméeri dëgg la kibaar bi bu tasaare rek ñëpp jóg dëgg la ñu bëgg xam am loolu c'est téeméeri gileen bi léegi moom mujjee na ak saxaabi bu Aboubacar sallallahu alayhi wa sallam mu bàyyi Aliou si nekkam daa fekk am na yoo xamante ne ñu ngi koy denk ay seen bagage ay seen alal moom tamit demul na comme yooyu bu fekkee ne moom loolu yëpp dafay won ne comme moom jikko bi dafa baax bu fekkee ne jikko baaxut comme nit bu demee ba tiit doo xalaat kenn doo xalaat sa lañ la dinkal sa bopp rek nga xalaat waaye moom dafa xalaat alal jàmbur yoo xam dëgg la moom ko mu bàyyi Aliou nekk foofu mu delloo alal jàmbur yi si seen borom après moom daal di jénn ak Aboubacar yoon bi metti na lool ñu ngi koy wor moom mu dem dugg si benn place yoo xam ne ñu ngi koy wax Ghaar Hira yonte bi moom dafa miin foofu toujours dafay dem foofu foofu la sax waaw yéefar ma kay ñëw ba taxaw si bunt bi waaye Aboubacar radiyallahu anhu moom dafa tiit mu yaakaar ne ñoom dinañ gis yonte bi moom tamit dafa borom ulama yi dafa wax ñu ne moom xalaatul boppam waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xalaat moom mu dee sax amul benn pour waaye yonent bi mu bugg na moom mu dund waaw léegi si foofu lañu nekke yonent bi daf ko dal xelam mu ne yàlla mooy ànd ak ñun fi dëgg la mu ne looy sa xalaat ñaar nit yoo xamante ni yàlla mooy seen ñetteel bi macha allah waaw alhamdulilah Oustaz loolu di la xamal ne déggu ak àndaa nit ci dëgga dafa am solo parce que moom ay saxaabaam musuñ koo paree or ay saxaabaam ñoom dañ daan jaayante ñoom ñu dee sax moo leen gënaloon sang-sangay dee loolu di loo xam ne wax dëgg yàlla jikko la boo xam ne jikko bu doomi aadama yi ñun jullit yi war a mun a jàngee ci ñoom tamit parce que gëmoon nañ ko jaraloon na leen lu nekk nga xool ay xare Badar na li gaa yi daj di dee yépp ndik moom waaye Oustaz maa cee jàngatee leen na ne lépp loo xam ne yàlla moo ko santaane amul pertement wallaahi Oustaz lépp loo xam ne yàlla moo ne def leen ko wallaahi amul pertement parce que dama ne yàlla li mu wax ne maay a secours di am di grateful Oustaz damaa xool bi ma demee Umra Oustaz ku xool dem Medinatul Munawwara di nga xam ne yonent bi sonn na sallallahu alayhi wa sallam waaye Oustaz di nga xam ne yàlla fay na ko di nga xam ne yàlla fay na ko man damaa wax ma ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma jàngee ci moom li ci ëpp mooy digga la muñ bi digga la jàmbaar bi insiste dara waaye maa ngi jàngee si moom kan suñ borom lépp lu nit mun ci yoonam def ko Oustaz lépp lu ne lii yàlla moo ko santaane ak lu mun a doon bi sawar bi mut parce que yàlla buur la boo xam ne lim ne ana kanay dafa man business yàlla du la or Oustaz yàlla du niilal lu sa jëf lu baax lu mu yàgg foog mu am fu la ko yàlla fayee dangaa xool tey ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal dina tey ba si rogaat ba si sëriñ yu mag yi sax tey liñ jaar seen jaar ñoom sëñ Tuubaa comme niñ ko dee waxee ñoom Abdou Khadir Jilaani ñoom Maam Baye Niass fiñ jaar loola leen yàlla fayee tey dee nañ bu yàgga waaye xoolal tey liggéey biñ liggéeyal yàlla ba tey mu ngi continuer kon man damaa jàng ne ñun doomi aadama buñ xamoon kan mooy suñu borom billaahi dinañu jaral lu ne parce que Oustaz yàlla mooy dégga yàlla mooy dégga kenn du def ci yàlla di ko réccu yàlla du santaane ne def leen lii ngeen def ko ak te ngeen mujjee ci amee réccu te amut li yonent bi di daj yëpp sallallahu alayhi wa sallam pour diine ji taxaw li yonent bi daj yëpp
boo demee ba Makkatal Mukarrama nga dem ba Medinatul Munawwara billaahi di nga xam ne yàlla jara liggéeyal santaane yàlla moo jara def ustaas waaw muy lu am solo di ci eetee parce que di wax ne rek li yàlla de daf ko wàccee si ñun pour mu nekk suñ ticca nekk suñ royuwaay wax ñu tey yan nga xam ne doon na loo xam ne war nañ ko ci gën a roy muy lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp ay coonam la dundam yëpp coono la te dundam yëpp dafa am solo si ñun dëgg la kon ñu xam ne am na yoo xamante ni moo gën si bindeefu yàlla yi yàlla def na ko nattu yu metti yoo xamante ni dëgg la deful ko ñun te moom tamit muy muñu si loolu ba dundam yëpp jeexe si àdduna bi yàlla jël na ko dëgg la ñun tamit war nañ xam ne yàlla nattu am daf koy joxe so yoo xamante ni daf leen bëgg waaw dëgg la pour yokk maxaama nit waaw moom maxaama nit moo tax yàlla dafa ne alif laam miim ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanun dëgg la mu ne alif laam miim yàlla moo xam lu mu firi mu ne nit yi ahasiba nnaasu xanaa da ngeen yaakaar ne an yutraku yàlla daf leen bàyyi wa hum laa yuftanuna yàlla du leen joxe ay natt dëgg la mu ne loolu kenn du xalaat dëgg la yu baxara wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkadibin dëgg la mën na dafa teg nattu si yoo xamante ni ñooñu jiite ñu si àdduna ci àddina dëgg la te yàlla xam na ñoom yoo xamante ne ku déggu si imaanam te yàlla xam na yoo xamante ni déggu si ñuy fen si seen imaan dëgg la waaw moo tax nattu dafay bari torop si yonte saxaaba yi mos nañ laaj yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne kan moo gën a bari si nattu yàlla yonte bi dafa leen tontu mu ne al anbiyaa wa salihin mu ne nabi yàlla yi ñoo gën a bari nattu nitu yàlla yi ak nitu yàlla yoo xamante ni dañoo nekk jaamkati yàlla dañoo nekk nitu yàlla waaw ñoo gën a bari nattu dëgg la te yonte bi sallallahu alayhi wa sallam amul dara si àdduna amul benn kontaan amul dara si àdduna wallaahi amul xaalis lu mu am rek daf koy tasaare dëgg la te loolu dafa ñu jàngal ñun tamit war nañ am yermande si doom dégg na am na xadis yoo xamante ni saaba dañoo wax yonte bi ñu ne bu demee ba bere ay gàtt dafay tasaare yàpp tuuti yoo xamante ni ñoom sax buñ ko lekkee sax duñ suur si waa keram dëgg la waaw yàpp de daf koy tasaare jox yoo xamante ni ay dëkkandaram yoo xamante ni ñoom amuñ dara dëgg la oustaz ma dogguma la ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xoolal ko toll ni yonent bi dégg naa daf daan xiif kiram toog du taal añ du taal cin du fa tàkk ay wékk waaw oustaz xoolal lu gën a métti loolu te ko toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour wane ne yàlla yoonam yombut lu mu laa jox dina xam na yow yaay kan ba pare waaye foog mu am fu mu la jaarale pour bu loolu ñëwee ëllëg foog naa nga gën a xam lan mooy dayo bi te dégg naa ko toll ni yonent bi kiram daf daan toog dang lu mu taal sax du ko am or ba ngoon jot du am lu mu lekk lu tàndarma denu continuer waat waaw oustaz loolu ban jàngat nga ci am loolu xam nga benn aaya ni ñëw na si alquran dëgg la aaya boobu yonent bi dégg na ko bu baax a baax a baax a baax xam nga alquran boo ko déggee dëgg la dangay noppalu yàlla dafa wax ne wala al axiratu xayrun laka min al ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mu ne alaaxira moo la gënal àdduna dëgg la te àdduna alaaxira yàlla daf lay jox ba nga doy xam nga loolu yant bi dégg na ko bu baax moo tax lu mu am ñàkk lu mu ñàkk si àdduna fii moom dafay kontaan waaye du ko def dara waaw loolu moo tax xam nga yàlla
waaw yàlla daal bu la yónnee daf laa préparé tamit daf laa préparé loolu laa wax parce que tamit yàllaa ko préparé teg ko ci suñ kanam ba pare nag nee na ko nit ñi roy alhamdulilah xaw ma nag jamono jii nii nag duñ ko gisee oustaz waaye nag te jafe-jafe yi tamit yu jógee si ay mbokkam ñëw si moom mu gën a métti nag mu gën a métti waaw parce que oustaz xam nga ay jàmbur sax buñ la defee dina la métti dina la xaw a tane waaye oustaz sa mbokk yi nga xam ne ñoo la war a taxaw te ñoom ñoo la njëkk a woon gannaaw muy lu métti di jaar sa waajur yi teel a génn àdduna sa membre ya teel a génn àdduna ngay njëkkoonte loolu yëpp loolu laa njëkk a wax si soose waaw loolu nga njëkk a wax ci soose loolu nga njëkk a wax ci soose waaye àndaa loolu yëpp daal àndaa yàlla rek moo óor àndaa yàlla rek moo óor man daal li ma gën a jàngatee ci moom man mooy yàlla daal ay yoonam lépp lu ne def ko ci te xam ne amul benn loosis amul benn pertement mun ngaa def lu baax ba foog ne def lu baax amul fay man nii waaye ba mu ñëwee rek nga xam ne ñëw na comme ni ñu ko waxee sa ngay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey xam naa ne moom nag programme bi tey du gudda lool foofu la ñoo em tey maa oustaz sa fi nekk tey waa aca waxal ci soose waaw waxal ci soose masha Allah waaw domin fokan surwa kamara surwa man sene a ñaaw bare mba traye kan alhamdulillah men no jembe wol fokan wa aca kila sallallahu alayhi wa sallam amo amantole kayrolete kila bolu be mo kayrolete ale kila ke fam felen daw me yalon ko momo somanda e nyante fan jibe law fam felen daw balale lam jurol men be bala ye bondi ini kama ila bolu wasa betano nyamen dunia jane alkiyam lawlu sin kawdun kila sallallahu alayhi wa sallam kuwoku ning asemo nafa hadama dum la bal wokono alon ko ay tan dinnale ata fangola kuwol to ale men laka ay tan dinna fana ala diamu kangol to aka men fo mole ay tan dinnal fana ala mañato ana siñoato akuke ñoato oto kila sallallahu alayhi wa sallam atamu annabiyo molati me alon ko ale ndol harjala wala ma mantolti bawo ndol mel keta mantolti ndol la fisata manto to mal beti men be nata annabiyo mol kam annabiyo mol ale ki mantol mel kam kila mantol la fisata on beti ko ala afanya men alquran o kono kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas alketa mantol be fisamanteti mantol men alon koy fintata mol kono bare mun dalil sabu kamala ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah kanyoya kanyin kama kanyoya mar ku kendola anin kanyo fatandi ku jawalla anin kalimani ya Allah subhanahu wa ta'ala wato nin kuma be nyaman don kila man dolu nyanta ala tantulal ngaya ka kila fa sallallahu alaihi wasallam nyin kama ala e kayro men parandi kila man dol ye be sabula kon abe o kayrol kono wala mo dunya balu nya kendo abe o kayro kono fanan lakira balu nya kendo alma ala en be sola wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad baraka bake oustaz waxtaan wi amna solo yal na yàlla ñu dégg ñu topp ba pare rek nag ñuy fàttali suñu mbokki jullit yi ne weeru koor bi ñëw na next month la insha allahu rabbi yal nañu ca yàlla yóbbu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci si alhamdulilahi rabbil alamin yàlla wàcceel ñu si xéewali weeri koor yi bu baax a baax ñu mun a jàppalante ñi nga xam ne ñooñu leen dee jàppalanteel di waxati rek ne Al Insaan Foundation la ba tey ñun ñoo àndaa yéen ci waxtaani taxawu daara ak xewi jamono di fàttali ñi nga xam ne ñoo dee donate rek di wax donate kat yi ne am weeri koor baa ngi di ñëw na ñëpp préparé ñu jàppalante daara yi comme niñ ko dee defee jàppalante jumaa yi muy weer woo xam ne ñu ngi ko welcome muy weer wu neex weer woo xam ne promotion la wanteer la ci suñ borom da tax ne yiw yi dina bari loo def benn ñu multiplier la ko lu bëree bari ñuy fàttali jaami rek ne weer boobu daal bu ci kenn nangoo des gannaaw incha allah si kàttan yàlla ak mbaaxam ba tey suñ nomba bi 3970794 3970794 mu ngi ci suñ Facebook yeeg suñ TikTok yeeg suñ YouTube channels yëpp nomba bi nga fa képp koo xamante ne nii rek bëgg ngaa donate boo ñu contacté incha allah dinañ ko apprécier lool ñu dal di jël donation
foundation si dal di yóbbu ci daara yi comme niñ ko dee defee rek di fàttali Al Insan Foundation moom tubaar fakala ni chapter bi ñëwee rek ak naka la saar bi ñëwee rek moom lañ taxawee waaw muy suratul insan chapter 8 and 9 la fa yàlla wax rek wax dëgg yàlla Al Insan Foundation loolu lañ taxawee fu ñu toll rek nag di ko fàttali nit ñi di leen wax nag jërë ngeen jëf di leen wax ne yéen ñu dox dajee ak yéen next àjjuma incha allah ci waxtu wi jërëjëf. وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجير وإحسان ظن في الإله وشكره فتلك معاني الخير خط بها الأدب إليك غصونا دانيات قطوفها ومنبع خيرات يفيض وقد ضب سلام وإحسان وصبر وجيران